asalaamaaleykum. Voilà ñu may gaay ñu ñëw tuuti bu fekkee yéen ak may dégg rek ngeen partager aussi massivement vidéo bi jàll ndax defe naa ñun ñëpp ñoo déggandoo masiba naaru laay bi nga xam ne gouvernement Macky Sall comme niñ koy defee d'habitude ñu ne kuy naan di nëbb bu mandee feeñ njëkkee woon nañ ko fii ci beneen frère sénégalais yóbbu ko Assane Diouf yóbbu ko Sénégal ñu essayé ko ak man ça a échoué ñu continuer di ko essayé nag waaye ak man ak bu suñu frère bi aussi précédent dañu weddi woon ñaar yooyu ñu ne ñoom gouvernement Sénégal masul porter plainte kenn ci mbirum terrorisme tey nag bii moom defe naa weddi wuñu ko bii moom je pense que c'est flagrant may leen ma une seconde ma ñëwaat allo waaw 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 xam ma woo dinaa la waat après ci kanam dama xaw a jàpp voilà donc li xew en réalité mooy on a un de nos frères ici boo xam ne ndeysaan un jeune très dynamique un jeune très respectueux tey defe naa ñun ñëpp gisoon doon nañu sax ci journaux yi comme tappalekat yi bëgguma leen defal publicité mais c'était l'Obs ak yeneen journaux yi ngeen xam toujours comme niñ koy defee d'habitude ñoom ñoo génn di wax benn fen ñu ne maanaam attentat terroriste bi nga xam ne quote-unquote dafa xewoon Yaraax ñu ne jàpp nañ ci kenn États-Unis je pense que journal boobu yéen ñëpp lire ngeen ko tey voilà je pense que ñun ñëpp on a lu qu'aujourd'hui un Sénégalais un fils digne du Sénégal boo xam ne deful waxul lu ñaaw jéemu ko sax son seul crime est encore d'aimer le président Ousmane Sonko muy un membre du PASTEF connu de Yaraax ñëpp xam ko nag muy xale bu jub am jom am pas-pas moom lañu jéem a takkal ay mbiru terroriste waaw ni ngeen ko déggee nag nii la amee amul dara loo xam ne xew na fa lu dul moom Macky Sall ak ñoñoom comme ni mu koy defee toujours mu jël fen ba ko tilimal xaar leen ma woote fii sama suñu sœur bi may leen ma une seconde voilà may leen ma une seconde partagez leen vidéo bi ah allo yaa ngi dégg yéen ñëpp danañ leen yóbbu Sénégal accusé leen terroriste waaw maa ngi ci live da nga bëgg ma dugal la
waaw parce que yow moom nga moom yow moom bu ñu ñëwoon man maay signé moom Oumou Diallo la Oumou Diallo yow moom voilà léegi kon mais da ngay dugg wala ok Kufa ouais. Ok voilà li xew je pense que beaucoup parmi nous aujourd'hui on a suivi l'actualité ñun ñëpp tey xool nañu actualité Sénégal xool nañu li nga xam ne aussi moom la àdduna bi yëpp di waxtaane Seneweb bind na ko L'Obs bind na ko ak yeneen bànqaasu Macky Sall yi ñoom ñëpp ñoo ko bindandoo comme ni ngeen ko xamee toujours ñu ne attaque du bus à Yaraax un fugitif arrêté à New York recherché au Sénégal et en Mauritanie un suspect tombe à New York. Les Échos fait part d'une nouvelle arrestation suite à l'attaque au cocktail Molotov qualifié d'attentat terroriste du bus à Yaraax, faisant début août dernier 7 victimes, dont 2 corps sans vie. Cité dans l'affaire Serigne Sayer Fall. Avait pris la poudre d'un captant après l'arrestation de 6 suspects, rappelle le journal. Voilà donc gars yi lii mooy fen yi nga xam ne journaux Sénégal yi bind nañ ko comme ni ngeen ko xamee toujours defe naa man mii fi toog tey bu basé woon ci loxo Sénégal rek ak Macky Sall terroriste la ni kon heure bi Sénégal la may fekk ñu jaare ko ci loxo suñu tapet bi ne fii suñu consul général El Hadj Nangaan Ndaw léegi même situation boobu defoon nañ ko fi beneen sénégalais avant man léegi waxoon comme ni li ñu doon li wolof Njaay ne waxoon nañ ko boobu moom la ñu yeggaat tey nii ak notre frère Serigne Sayer Fall. ok dafa am loo xam ne dinaa ko leeral déjà ngeen am loo leen comprendre réewu àdduna bi réew yu bari dañu am accord d'extradition entre ñoom ci yenn crimes yi xam nga bi ma koy wax ñu ngi yuuxu di tëb di dal ne waaw Sénégal portéwul plainte waaw Sénégal waxul pour ñu indi wala nangam sangam loolu yëpp waxoon nañ ko fi ndax dañu bëggoon suuf sedd ndax gaa yëpp booba yéen a ngi tëbaka dal ñëpp a ngi yuuxu waaye li am mooy gouvernement Sénégal moo porté plainte non seulement boy bi Sénégal Maham Diallo Mamadou Maham Diallo le juge Maham Diallo moom moo ko defal mandat d'arrêt international comme ni mu ko defalee woon Juan Branco ak ñeneen Juan Branco moomu ngeen xamoon il a un mandat d'arrêt international mooy Juan Branco mii di wax nii te di wër ci àdduna bi yëpp il avait un mandat d'arrêt international du Sénégal
donc sëñ Sayer mi dañ ko defal momit li mandat d'arrêt international légui nak il faut ngeen mën différencier ñaari affaire mooy Sayer mi c'est un membre non seulement actif mais c'est un bon membre du PASTEF Yaraax la bokk laalewul jegewul keroog bi attentat bus bi di am sax faf moom dafa nekkul sax ci manifestation il était au travail te am nañu preuve ne moom dafa nekkoon ci liggéeyam ma ne la dafa nekkul woon sax ci ay manifestation ba di bokk ci ay attentat moom Sayer mi comme seen tappale yi ñuy def toujours bu ñu defee seeni jéyee ñu am seeni ay informateur ay seeni caaxaankat ñu jàpp ay nitu Pastef toppee leen ay mbirum terrorisme parce que le mot terroriste est très sensible au monde aujourd'hui Amérique boo ñëwoon salaamaaleykum ngay wax dégluwuñu la neel rek terroriste dañuy bàyyi li ñuy def yàpp freiné ne déglu la France même chose Angleterre même chose Allemagne même chose dëkk yëpp ngeen xam tey ci àdduna bi dëkk yu développé yi kàllaama bi leen gën a tiital ci àdduna mooy terroriste c'est le mot qui les fait peur qui fait trembler les États maanaam les montagnes donc tey suñu frère boobu ñoom bi ñu amatul lu ñuy def comme bi ñu ñàkkee pexe ñàkk xorom ñàkk jom comme toujours léegi ñoom dañu dem créer seen attentat bus boobu attentat bi gisoon ngeen bi mu fi génnee ne woon naa leen amoon na sax ay gendarme yu nekkoon ci école police ba ay policier ñu ne Antoine Diome bu mu fàtte de foofu yëpp am na ay caméra maanaam xam nañu ñoom ki ko def ça n'a rien à foutre avec ces jeunes ñoom bi ñu demee ba mënuñu jàpp kenn amuñu benn firnde bu ñu toppee benn doomu adama amuñu benn firnde bu ñu toppee benn doomu adama donc ci la ñu indi seen caaxaanu terroriste yi ak yeneen ce jeune dinaa leen expliquer du début à la fin niñ ko toppee ba jàpp ko fii ci Amérique dinaa leen wax li xew benn mandat d'arrêt international boo ko amee Interpol ak FBI dañoo lié FBI mënulaa indi jox la nit déglu leen il n'est même pas dans la juridiction criminelle des États-Unis est-ce que vous m'écoutez maanaam ce jeune il n'est pas poursuivi de crime criminel ICE lañ ko jox comme ni ñu defoon ci sama cas jox ma ICE parce que moment boobu sama document dafa expiré woon te comme ak pandémie bi je n'avais pas le temps de le renouveler ñoom ci loolu la ñu sukkandeku à travers le consul général bi yoon aussi ils ont fait le même procédure il a un mandat d'arrêt international comme niñ ko defee woon ci yeneen yëpp waaye comme xam nañu ne seen crime yi ñoom FBI ci boppam moo la gën a xam ne ñii ñu ñàkk xorom lañu on l'a mis dans une procédure de ICE man ngeen sant yàlla lenn aussi il a le même avocat que j'avais loolu man ngeen ko sant yàlla même avocat bi ma amoon moom la jeune bi am kon sama mbokk yi xaar yéen pour célébrer seen célébration bi du am de dama leen koy wax rek seen célébration boobu ngeen di xaar di ngeen ko tardel tuuti nag di ngeen ko tardel tuuti mais buñ ko attee rek effectivement li waa jooju bind mu ne xanaa jurisprudence Tounkara amul exactement c'est ce qui va se passer
Madame le jeune, il va sortir de la prison et il va avoir ses documents. Budul dara. Gouvernement Sénégal yéen moom da ngeen gaawal rek gone gi mu gaaw a am ay këyitam génn. Mais c'est un membre du PASTEF. Xale la boo xam ne dafa xarañ lool am ñaar fukki at ak juróom-ñeent bëgg réewam musul tardé benn réunion PASTEF musul tardé benn ndaje PASTEF. Te jeune bi aussi c'est un jeune qui est actif dans son quartier. Saa bu marche amaan daf koy fekkee. Léegi mbir mi nii la demee ñoom ginnaaw bi jeune bi génnee réew mi dinaa la wax le jeune il est sorti du Sénégal le 20 septembre le 20 septembre la génn Sénégal ñoom xamuñu woon fu mu nekk il ne savait pas là où il était xamuñu woon fuñ koy toppee El Hadj Malick Sy lañu jàpp un autre jeune membre du PASTEF El Hadj Malick Sy ñoom ñu ngi ko jàpp le 20 septembre pour être exact bañ ko jàppee comme ni ñuy def toujours ñu yóbbu ko ci kaso bi di ko torturer di ko wax ay waxu bus di ko wax ay mu ne leen hee man ñun laalewuñu ci ay mbiru bus ak seeni waxi dofu bus. Léegi moom El Hadj Malick Sy ñu laaj ko yan yeneen membre PASTEF nga bokkal Wakaam moom El Hadj Malick Sy moo tudd turu waa ji déglu leen ma El Hadj Malick Sy boobu ñu jàpp doon ko torturer muy doomu jàmbur di ko def ñaawteef bu ne ci El Hadj Malick Sy boobu la ñu xamee turu waa ji ba ñu xamee tur bi aussi xamuñu jeune bi fi mu nekk il ne savait pas qu'il était aux États-Unis xamuñu woon ne mi ngi Amérique defal ko mandat d'arrêt international topp ko di ko wër waaye xamuñu woon fu mu nekk am na sax benn membre APR bu tudd Pape Sarr bu APR bu fen mu ne Sayer tey lañ koy atte boobu tamit mën naa leen ne tuur na meew day fen il ment. Il y a un certain Pape Sarr de l'APR qui ment hier sur une émission ci émission la dem mu ne Sayer tey lañ koy atte Amérique dafay fen. saaga na aussi Pape Alé Niang mais partie émission boobu ñoom dañ ko effacé te nous on connaît tout xam nañu lépp dama ne le jeune biñ ko acquis bi ñu demee ñoom ba xam sax turam il ne savait pas xamuñu ko dugalantewul ak ñoom génnalantewul ak ñoom laalewul ci ay bus jegewul bus gisul sax bus moom comme tous les Sénégalais toog na gis Walfadjri ñuy wane bus beneen média ñuy wane bus ñu ne attentat terroriste lañ ko tuddee ñoom Antoine Diome dem taxaw def conférence de presse ñoom ñëpp ñu def conférence de presse ginnaaw loolu boo leen bàyyee xel ci la ñu jàpp Ousmane Sonko dugal ci kaso bi voilà Ousmane Sonko terroriste la Bassirou Diomaye Faye aussi il est devenu un terroriste waaye il terrorise les deux là il terrorise les moutons parce que ñoom tabaski bu nekk dañuy rey xar lekk yàpp bi donc il terrorise les moutons donc bi ñu paree ci loolu defe naa Fadilou Keita tamit bu ma juumul moom it léegi terroriste la Sénégal ñoom li gën a grave ils prennent le mot terroriste très légère maanaam ñoom dang leen di neexuloo leen sax ñu ne la terroriste
voilà boo leen neexul sax buñ la xoolee neexuloo leen on te maanaam on te taxe de terroriste léegi en tout cas bi ñu accusé kii nga xam ne moom mooy jeune frère bi dafa am lu ci bizarre parce que ñoom déjà accusé nañu nit bu ñu xamul benn accusé nañu nit koo xam ne xamuñu fu mu ne ñaar après ci la ñu commencé jéem a traqué ak déglu ay appel mënuñu ko loolu tamit ñoom daal wut nañu numéro soxna waa ji dañu wut numéro soxnaam xam nga ñoom c'est des délinquants am na beneen patriote buñ ko fi def dinaa leen indilaat encore vidéo boobu tegal leen ko patriote boo xam ne dem nañu këram yóbbaale seeni ay cocktail molotov yëngal dugal ci biir kër gi xool gauche xool droite génnee ay butéelu cocktail molotov kenn xamul fuñ ko jëlee ñu ne booy bi lii lan la ne waa kër gi lii lan la waa kër gi ne leen ñun xamuñu lii de yéen a ko fi indi ñu gàddu waa kër googu yëpp yóbbu tëj ci biir kaso bi ba yóbbaale ci ñaari liir donc bi ñu wooyee jabaram encore ce jeune homme il a 29 ans c'est un jeune homme bi ñu wooyee jabaram dañu ne jabar ji ñëw wala ñu jéem ko laaj waaye yow ana Sayer mu ne leen man de wax dëgg yàlla xanaa ngeen tooñ ma xaw ma fu mu ne te effectivement la femme elle ne connaissait pas où est son mari exact xam na ne tukki na mais les patriotes comme ils sont intelligents te xam nañu ne léegi jigéen yi tamit bu ñu leen jàppee ci biir kër yi mën nañ leen noot wala torturer leen ba ñu wax donc il n'a pas dit son endroit exact à sa femme mais il était toujours en contact avec elle pour yëgal ko ne mi ngi ci jàmm bu waree yónnee mu yónnee lu war a mën a xew rek mu def léegi li xew Modou Galsen sama xarit macha allah ziar naa la baax Modou noo def non bàyyi ma la yow da ngaa baax après dinañu on va communiquer d'ailleurs voilà léegi li xew bi ñu jàppee jabaru Sayer déglu leen bu baax il l'amène à la police section des recherches pour être exact seen bandi yooyu ñuy dajale xam nga comme li ma leen wax ñoom benn groupe bandi la ñu am voilà donc bu ñu demee maanaam tey sûreté urbaine on a Bara Sankaré section des recherches ñu am fa seeni quelques délinquants yuñ fa teg ñu jéem a napp ndaw si il crie sur la femme ñu jéem ko napp jéem a yuuxu ci kawam la femme di man xamuma dara ci li ngeen di wax xam nga fan la ñu mujjee teggi périku ndaw si dégg naa lu ne di naaw ci néeg bi ñu yuuxu ndaw si ne leen vraiment je ne sais pas de quoi vous parlez ñu jël téléphone ndaw si ubbiloo ko sans son aval dem ci téléphone bi pour lire message yi ndaw si ak jëkkëram dem lire il trouve que voilà waa ji yónnee na ko xaalis à un moment donné waa ji yónnee na benn vidéo ne voilà maa ngi nii maag sama gars yi Nicaragua donc loolu lañ ci am ñoom noonu la ñu xamee ne le gars il est aux États-Unis ba ñu xamee loolu ci la ñu gaawantu jéem a contacter FBI encore une fois avec l'aide du corrompu consul général parce que bu leen fàtte wax naa leen nee naa leen voici ce qui se passe sur un gouvernement pour ngeen bàyyi ko xel gouvernement ñii nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité consulat yi ak ambassade yi ñoom état département d'état moo leen di yónni service secret lañu ñoom seen liggéey yëpp mooy chargé de la sécurité day call diplomatic security sécurité diplomatique la ñu tudd donc consul général bu New York am na accès pour bu consulat wala ambassade nekkee en danger mu jël téléphone woo leen direct donc ñoom ces services là ils l'utilisent pour des comptes rendus aussi
moom consul général bu la meree sax nga dem lekki gerte caaf moom du woo police moom sécurité diplomatique bi lay woo ci kaw lay jaar du jaar ci suuf du dem woo police comme ni mu waree. La loi dit que si quelqu'un vient et viole la loi nangam nangam tu appelles la police vient il arrête la personne ñu yóbbu ko jébbal ko juge buñ ko jébbalee juge bi soit mu jox ko bel mu génn ñibbi wala juge bi ne non mënuloo ñibbi ba atte. Mais c'est pas ce que fait le consul général moom bu ñu jàppee nit day woo directement ki nga xam ne moom mooy sécurité diplomatique maanaam fi gën a kawe ci Amérique te foofu FBI moo fa nekk. sécurité diplomatique boobu service secret américain ak FBI ñooy liggéeyandoo ñoom même service bi lañu mooy bureau d'investigation voilà mooy FBI FBI bi moom ak service secret ak CIA ak yooyu yëpp non CIA beneen service la totalement mais secret service c'est généralement des membres d'FBI FBI ñoom ñooy nekk ci beneen côté bi. léegi ñoom ñooñu la ñu woo biñ leen wooyee ñu wax leen kaawu booy bi mais niñ ko waxee méngoowul ak dëgg comme toujours. ñu ne leen le gars il est dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo def attentat terroriste ci bus. xam nga loolu Angleterre bàyyi leen xel li may wax xam nga Angleterre amoon na attentat bus. Macky Sall ak ñi mu àndal xam nañu lu ñuy def ils savent ce qu'ils font c'est des grands manipulateurs donc ils sont très prêts à manipuler bu ñuy manipuler xam nañu lu ñuy manipuler. xam ngeen Angleterre amoon na attentat terroriste ci bus. Angleterre vous savez il y avait un attentat de terroriste dans un bus. donc yéen Macky Sall bu defee doo leen xam lan moo tax mu def du jékki-jékki rek def. Angleterre dafa amoon attentat terroriste dans un bus donc moo tax ñoom ñu dem gàddu seen benn bus bu màgget ñëw indi teg def seeni ay manigance indi seeni ay quelques nit dugal ci ay cocktail molotov ne wala bus bi takk na ay nit dee nañu donc attentat terroriste la. donc bu ñu waxee ñoom lan lañ koy méngalee mooy amoon na aussi Angleterre. vous vous rappelez léegi Macky Sall moom noonu lay fonctionner. ce qui est sûr et certain mooy non seulement non seulement amul benn genre attentat mais yéen doo leen ñu ñaanal jàmm. Sénégal fan lay amee attentat terroriste Sénégal ban nit moo fa am xalaatu terrorisme. est-ce que vous savez ce qui est un terroriste? c'est Macky Sall. un terroriste c'est quelqu'un qui terrorise une nation. te terroriste tey boo ko bëggee catégoriser dans le monde normal Macky Sall mu Sénégal le président du Sénégal c'est le chef de tous les terroristes de l'Afrique. parce que quelqu'un qui ne respecte pas la justice Macky Sall wax na leen ko nee na leen moom ci histoire du Sénégal c'est la première personne boo xam ne nee na bi mu ñëwee ci urne yi ne day wote dafa bu mag ñëpp dem wote. Sénégal ñun dañuy fanaan diw ci kër kële diw ci kër kii diw lekki na kër kële suñu buntu kër yi duñ ko tëj di ataaya ci buntu kër yi kenn musu fa gis ay bomb kenn musu fa gis ay nangam. lii ngeen gis muy une révolte d'une population ay jeunes yu utiliser ay cocktail molotov et ça cocktail molotov xam nga ban année lañ ko créé loolu c'est créé dans les années 1800 en Grèce. Dans les années 1800, c'était une manière de ralentir les forces de l'ordre quand il vient en force envers toi. Loolu la cocktail molotov di njëriñ
Auchan yi ñu taal Sénégal ñaata Auchan la ñu taal France fàttali leen ma rek ñaata boutique la ñu toj France ñaata oto la ñu lakk ñaata où sont les terroristes arrêtés en France lu tax demuñu jëli opposition française bi dugal leen ci kaso ne ñoom ñëpp ay terroristes lañu Macky Sall moo respecté wul sénégalais yi rek te man gëm naa ne sax sénégalais yi dinañu ñun moom dañu yéex man ñu bari c'est que ñi xamul sénégalais bu ñuy wax ci ñoom dama leen di wax toujours sama xarit yu baax yi yéen ak may déglu dama leen di fàttaliwaat sénégalais jox ko rendez-vous 2h il vient à 2h05 mu ne la jéggal ma de train bee yeexoon wala taxi bi laa doon xaar tuuti wala mu ñëw sax 2h30 les sénégalais ils viennent un peu tard mais ils arrivent toujours ku gëm ne sénégalais dafa ragal Macky Sall sénégalais xamul ragal sénégalais ngay gis ci biir Sénégal nit yor fetalam di tiire ci biir dëkk ñu naan boy bi goon la yor de xoola mi ngi tiire kon Sénégal Amérique ñun goon bu takkee ñëppay daw kon xanaa kon sénégalais yi ñoo gën a ëpp américains yi fit sénégalais ragalul c'est que pour ñoom waxtu bu jotul kenn du ko julli te ce qui est la réalité sénégalais yi ma xam yëpp pare nañu pour xeex ak Macky Sall mais dañ may ne grand heure bi jotagul xeex bu ñoragul boo ko xeexee maanaam c'est gaspiller l'énergie et duñ ko yeggali nanu bàyyi Macky Sall ak jàmm moom ak conseiller constitutionnel am bi mu créé ak Sénat am bi mu créé ak tappaleem yi mu créé ci biir dëkk bi yëpp yaakaar ne daf ñuy xoxotal nañ ko may mu bañal ñu suñu àq ak suñu yelleef yii ñu war a am bu boobaa dinañu won Macky Sall jikko boo xam ne ci ñun musu ko woon gis sénégalais amul tappet ñii toog naan sénégalais waaw dañoo ragal xale yi dañoo ragal xale mais c'est pas les mêmes xale ñooy génn di fecc ñu leen di sànni ay grenades lacrymogènes ak lu ne c'est que xale yi ñoom ba léegi yéen a leen comprendre mais ces jeunes sont conscients et ils sont prêts te billahi ils vont réagir ñoom yéex nañoo réagir sénégalais mais bis bu réagir rek nga xam ne dina réagir nga xam ne réagir na et ils vont réagir gis naa ñu mere ñu bari démb ci mbirum lamb yi ak nangam sangam ñi wala Tounkara waruloo wan lamb gars yi ngir yàlla dimbali leen ñu fi may wax ak yéen nii maa ngi xeex mais samay doom a ngi nii di fo sont là ils s'amusent donc xale il faut tuuti mu foo yenn say on est dans une dictature oui le Sénégal metti na fi mu toll nii oui loolu yëpp xam nañ ko mais il faut xale nga bàyyi ko yenn say mu bégeel bakkanam xale il faut mu génn fo pas fo bu ëpp nag xale day fo samay doom a ngi nii di fo man naka laa mënee ne yeneen xale dañu fo ñu ngi nii di fo sama buntu kër samay doom ñu ngi nii di fo man maa ngi def sama live maa ngi wax li ma war a wax maa ngi def sama xeex sama combat comme ni mu waree léegi ma ne beneen xale non bu leen fo Sonko bi ngi ci biir kaso bi voilà on va combattre te moi je vous garantis que Sonko dina génn man maa leen garantir lii Sonko dina génn te dinañ ko gunge pale ça c'est une garantie ñoom xam nañu loolu mais ñoom ñi tabaka dal démb ba léegi naan waaw mbaru système bi daan na waaw mais pourquoi ñoom ñu ragal l'anti système bëre ak seen mbaru système pourquoi ñoom ñu ragal loolu Amadou Ba du may mbaru système bi pourquoi ñoom ñu ragal léegi ñun suñu mbaru anti système bi suñu Ama Baldé Sonko pourquoi ñu ragal ko ah dañu xam ne bu boobaa mbir yi du doon benn xam nga mbir yi il faut ngeen am aussi loo leen comprendre il faut ngeen am loo leen comprendre ce qui s'est passé hier n'est qu'un sport léegi loolu daf ñu woon ne que on est un Sénégal et on est un Sénégal très aimé sénégalais lañu te ñun ñëpp ci benn réew mi lañu bokk te ñun ñëpp même Sénégal bi lañu ci biir loolu nag
dinaa leen wax bi gën a neex dama leen di jox nouvelle de yéen a ngi fàttale ko Oumou Diallo xale bu xees ba Oumou Diallo rek Oumou Diallo te mën a xeex yenu woon mbiru Tounkara bi di yenu combat yi moom it ndeysaan elle est partout elle a même été fële ci cour pénale internationale biñ fay def seen marche bi elle est là moom it elle est accusée de financement de terroristes problème am na Oumou Diallo moom it elle est accusée de financement de terroristes daanaka ñun ñi yóbbante xaalis Sénégal te man xaaral ma avoué leen ko Macky Sall daf leen ma manit super financeur de terroriste ndax man wax dëgg yàlla danaa yónnee ci samay koppar ci Sénégal te parewu ma ci te dinaa ko continuer yónnee ñu continuer leen duma surtout combat final bii di ñëw ngeen préparé ko yéen ñii nga xam ne bëggu leen bëgg bëre bañ bëre préparé leen ko combat final. Oumou Diallo est accusé de financement de terroristes. Loolu dama bëgg ngeen xam ko. Oumou Diallo est accusé de financement de terroristes. Oumou Diallo mi ngeen xam. Oumou Diallo, la même Oumou Diallo que vous connaissez. Non, xam nga Sénégal caaxaan nag parfois day bari ci réew ba dëgg sax bu ñëwee day jafe wax parce que nous on est dans un pays sérieux et là où nous sommes ñun xam nañu différence su terroriste ak différence su nit ku bizarre il faut ñoom ñu xam ne dans cette diaspora la chute de Macky Sall a commencé ici et la chute de Macky Sall sera terminée ici. Il n'y a pas un ministre, un président, un homme politique sénégalais qui est malhonnête, qui a volé nos milliards, qui sera le bienvenu dans cette diaspora. Bari nañ fi lool nag léegi malgré seen xoqotal yi ak seen xëbal yi ak seen tiitalaate yi ak seen tappale yi bari nañ fi lool on est des milliers et des milliers et des milliers voire des millions dans la diaspora boo leen yaakaaree ne Sénégal yéen a ngi xoqotal nit ñi di leen jaay doole loolu du bari fii loolu du am fii de loolu du am fii de te dans le cas Oumou Diallo je vous dirais que est-ce que yéen laalu leen foo leen xam ne tamit yenn saay waru leen ko laal parce que elle est très passionnée de kooku day xeex sax ndeysaan fu xeex amul donc boo demee tey nga cokkaas koo xam ne kooku mi ngi wut histoire nga dem nga cokkaas ko mu war a dem congrès wax fa ay dëggam war a dem ci ay sénateur wax fa ay dëggam génne ay preuve teg ci kaw table est-ce que tamit yàqu leen seen bopp parce que je sais que vous n'êtes pas intelligent man xam naa loolu mais voir des millions de Sénégalais à travers cette diaspora ngeen di dem di ñu provoquer bëgg ñu xeex ak yéen est-ce que loolu tamit idée bu baax la est-ce que ça c'est une bonne idée est-ce que loolu c'est une bonne idée damay laaj rek est-ce que tey sama mbokk yu baax yi gis ngeen tey li xew fële à la cour de la CEDEAO est-ce que gis ngeen li fa xew man yenn saay damay dégg gouvernement cuune est-ce que man naa leen ne xawma lu mu tekki ndax cuune moom man dama yaakaaroon ku mënul football la rek ndeke cuune ci lépp lay compter dama bëgg
ma dégluloo leen lii nga xam ne moom la gouvernement Macky Sall bi wax mais dans notre cas Sayer bëgg naa ngeen xam ne incha allahu rabbi ñu ngi ci man mii sax war naa faa dem soit jeudi ou vendredi ak avocat bi ñu dem seeti ko fi mu nekk fi ñu ko detain waaye rassurez-vous que Macky Sall du ci jot non non boobu tamit ce sera peine perdue une autre perte pour le gouvernement du Sénégal qui n'a pas honte de perdre des cas dañuy jéem a napp sénégalais yi rek sénégalais yi la ñuy jéem a napp rek lii yëpp ay nappaate la hey don't hit my car lii yëpp ay nappaate la pour lan ay nappaate la pour rek jeunes sénégalais yi di génn di xeex ak ñoom pour ñu xoxotal leen ci diaspora bi ne leen mën nañoo jot ci ñoom ndax Macky Sall dañ ko sonal ci diaspora bi donc dañu bëgg a intimider sénégalais yi ci diaspora bi pour Macky Sall di fi ñëw di fi yaataa yow mais diaspora bi doo fi am dootoo ko fi amati yow ak ñi nga àndal doo leen am jàmm ci diaspora bi vous n'aurez pas de paix no justice no peace no justice no peace te aussi ma yëgal la rek yow Macky umu déjà mi ngi ci fayetu Sayer bii de fayetu Sayer bii taq na ci rip mi ngi ci biir donc y aura grand problème y aura grand problème voilà mi ngi ni aram mu ne Mohamed Alamine Faye Sonko a fait plus que prendre position Sonko moo fi génn ñu ngi ko barricade ci këram mu def émission spéciale man Sénégal yenn saa yi je me demande la question si les mêmes personnes si c'est nous tous les mêmes personnes qui aiment Sonko xam nga nag man lenn dinaa leen ko wax du bugguma nag di def loolu la plupart parce que man j'aime très bien Sonko ni ma ko bëggee yaakaaruma est-ce que gis naa être bu ma bëggee noonu Sonko bëgg naa ko ba sama kër sax dana yëngatu wala feneen yëngatu et je suis toujours dans mes mêmes positions mais Sonko moo génn ñu ngi ko barricade këram ñu filmer ko muy wax ni muy dundee këram tuddaale ci Ama Baldé tudd ci Tafa Mbër ak beneen lutteur bële kooku dama ko doon seetaan live lu bare fàtte naa Kona defe naa Kona Mbër waaw mais Ousmane Sonko moo tudd ñooñu xam ngeen Ousmane Sonko moom li ci grave mooy tudd na mbir rek mu barkeel tudd na dara rek mu barkeel ñun nag on n'a pas eu cette chance ndax ñun xam nga ñun duñu ay como yu ndaw ñun xaaruñu ko ñu tudd ñun dañuy xeex rek ñun duñu xaar pour nga ne diw moo war def lii wala diw moo defoon fii wala moo tojoon fële waaye diw yaa xew ñun américain dafa ne action donc nous les actions parlent plus que nos mots duñu wax lu bari dañuy jëf voilà attends waaw man dama nekk en direct that's my baby girl how are you young lady but I'm live I gotta call you back so you know your voice is not out okay we'll do my daughter thing voilà so yes mais anyway lii am solo mooy Ousmane Sonko moo génnoon tudd ñooñu voilà bi mu leen tuddee aussi ñoom tamit ñu doon ay nit yoo xam ne dañoo yàgg jël position envers lui il faut nit ñi ngeen xamal ñu dara ngeen nangul ñu dara il faut ngeen xam ne parmi ces personnes qui supportent Ousmane Sonko beaucoup de sympathisants hein comme des partisans ñun ñu bari ci ñun dañu bëgg Ousmane Sonko te gëmewuñu ko te ndeysaan on ne mesure rien à lui gënuñu juddu gënuñoo baax ëpp ñu barke non c'est nous qui l'ont aimé ça c'est notre choix ñun ñooy jël def ci moom toppatoo ñu bari ci ñun nag mu fekk ñu tekki ba pare ñun ñoo jóg ak suñu ay mbooloo ak suñu ay man-man ñu topp donc dañu bëgg ngeen xam ne kooku lu mu laal neex nañu naqari nañu ñun dañ ciy ànd yenn saay mu laal opposition yoo xam ne neexuñu mais lu ñuy def dañ ciy ànd
Ousmane Sonko dina laal yoo xam ne neexuñu ñu ànd ci grâce à lui ñu nag yenn suñu ennemi yi tey ay xarit lañu tey ku mel ni Mimi Touré xam ngeen man ak Mimi Touré xeex nañu lu ne ci àdduna bi mais dañu gis mu génn mu ñëw jël ay position yu dur Ousmane Sonko gëm position yooyu tey ku mel ni Déthié Fall ak ñeneen ñu bari ñu ngi ci Aïda Mbodj moom je l'ai connu long avant mais ñu bari tey Ousmane Sonko moo tax ñun ñu xam leen te biñ leen xamee aussi ndax ñoom ak Ousmane Sonko seen ànd dafa tax ñu gën leen bëgg jox leen cër parce que nit nag boo ko wóoloo nga ne yow moom nga wóolu da ngay wóolu ay décision même bu fekkee décision yëpp d'accorduloo ci mais d'accordal ci ay décision donc ñun on l'a aimé parce que Ousmane Sonko ak ay valeur am parce que Ama aussi vraiment mënoon naa def ni ñële de côté bale la koppar yi am parce que moom demul woon pale jël ci 5 millions yeeg terrain yi de xam nga dinaa leen wax ñu bari ndeysaan woo nañ ma sax ay nitu Modou Lo woo nañ ma démb di kaas waaw Ousmane Modou Lo tamit sénégalais la voilà vraiment waru leen def xaj ak seen dafa mën a leen moi je suis pas comme ça moi je suis Ousmane Sonko te lépp lu bëgg Ousmane Sonko rek dama lay bëgg te Modou Lo néew ma dafa bañ Ousmane Sonko wala da koo bëgg mais je vois qu'il a pris sa position et c'est son droit le plus absolu na nekk le roi des arènes moi aussi je suis le roi de Facebook xam nga ñaari roi moom mën nañoo xeex moi je suis le roi je me bats il se bat kenn ku nekk fi nga gëm loolu nga gëm du noonu moom mi ngi ci xeexam man maa ngi ci sama xeex mais ñun gëmuñu moom position bi mu jël ñun gëmuñu ko comme influenceur yu bari comme gisoon ngeen fi ku mel ni Diaw Ketchup il était là les jeunes l'ont soulevé mu commencé Amadou Sall joxe tuuti xaalis mu commencé takk ay montre yu rafet mu génnee dënn commencé ponkal kan moo ko déggati kenn déggatu ko wala buñ ko déggee it saful xorom buñ ko déggee peut-être on l'écoute tout simplement pour ay sketch ak mais on n'est pas voilà donc mooy loolu xaar leen ma may leen ma tuuti liggéey bi tamit daf ci bokk waaye sëñ bi ziar naa la alors waa vas-y comment ça kañ nga ko woowoon mais ban ñaata temps how much time waaw 20 minutes kon dafa dina ko jël 20 minutes dafa kiiwul rek xaaral ma wax kii yam bi mu woo ko waaw ok dama koy woo ok voilà c'est bon bu ma paree live léegi rek ma waat la incha allah voilà donc gars yi mooy côté boobu nga xam ne moom laa bëggoon wax ci loolu mais dama bëgg a ñëw tey ci mbirum li nga xam ne moom moo xew CEDEAO waaw may leen ma 1 minute ma indil leen loolu li nga xam ne moom moo xewoon tey fële ci CEDEAO man parfois je regarde notre gouvernement waxuma sax côté cuune bi mais dañu ñigo ke xiriba parce que ñigo ndaga da moto ngutuwa daga mano ketati parce que da me kitata hana ket xiriba saliwo xiri no anke hakutu no anke na xiri tata wala tana yigo ke xiri ki yigo ke be ga xiri ana xiri na telephone ngut na kinna yeta kenta daga na ho da barna okay ala yeah nafa oh okay ndugu na xiri nan to daga ni soxba xana ngana daga
Kanke nyinke go lenga woni, right? Okay, good. Ouais, parce que bon, beaucoup l'affaire de goûter. Okay. Voilà, donc ma ñëw ci affaire CEDEAO bi ñu dégloon donc bismillah. C'est grave ce qui se passe. Il y a un problème parce que nos avocats qui sont à Dakar ne peuvent pas se connecter. Le Sénégal est un État provisoire et même aujourd'hui, il y a un problème parce que nos avocats qui sont à Dakar ne peuvent pas se connecter. Le Sénégal est un État de droit. C'est suite à une procédure régulière, je le dis et je le maintiens, que M. Ousmane Tounkara a été détenu. Il n'y a pas de détenu politique au Sénégal. Le Sénégal n'a jamais été condamné par une quelconque cour. Le Sénégal n'a jamais eu des remontrances par rapport à une détention politique. Tout est respecté au Sénégal. Les procédures sont régulières. L'État est attrait. Quand l'État doit succomber, l'État doit succomber. Quand l'État ne succombe pas, l'État a ses droits également. Là. Il n'y a pas un procès politique au Sénégal. Il n'y a jamais eu de procès politique au Sénégal. Et il n'y en aura jamais. Même, il faut dire la vérité. Les membres du Sénat, certains membres du Sénat ont eu leur mandat et a donné, M. le Président, ils ont expiré leur mandat. Le Président n'a fait que remplacer par un décret les personnes qui doivent à exercer ce mandat. Monsieur le Président, on vous dit également que la Sénat a donné injonction à la direction des élections pour réintégrer M. Manson sur le site qui est archi faux. Ça n'a jamais été le cas. Et par un décret, le parti passif a été régulièrement dissous avec des arguments juridiques. L'État du Sénégal défend ses citoyens. Et l'État du Sénégal, même les détenus, sont défendus et sont protégés. C'est dans le cadre de ces protections que M. Ousmane Tounkara bénéficie, M. le Président, d'une assistance. Non, mënu maa bañ a jeexal vidéo bi bàyyi ma jeexal ko rek. Aujourd'hui, on vous a raconté un certificat médical qui n'a pas été corroboré par des éléments. Tout ce qu'ils vous ont dit par rapport à son état de santé, M. le Président, n'a pas été étayé par des éléments dans le dossier. Ils ne peuvent pas vous le prouver. M. le Président, ce qui est faux, le Sénégal a toujours respecté les droits des citoyens et le Sénégal continue à le faire. Mais pas lui. Je vais laisser Maître Samba Biteye ainsi qu'à Maître Felix Moussasou, si la technique lui permet de se connecter, de pouvoir développer d'autres arguments. Je vous remercie. Effacez-moi ça immédiatement. D'accord. xam nga booy fen ba nit ñëpp xam ne da ngay fen boo xamoon ni nga soofee ni nga woyee ak ni la nit ñi woccoo di nga bàyyi fen moo yées ci àdduna day lakk doomu aadama day yóbbu ni safara. Effacez-moi ça immédiatement. waaw léegi kii gars yi ban réew la doon wax Sénégal man j'ai pas bien entendu ce qu'il disait xaw ma Sénégal la doon wax xaw ma Sénégal je n'ai pas bien entendu mais dégg naa daal muy wax état de droit te man xam naa ne réew mi ma bokk te mu tudd Sénégal amul état de droit je sais que aussi wax na ay respecter
la liberté et le droit des détenus, et ça aussi je peux garantir que c'est archi faux. Ci loolu sax mooy tax ma ñëw ci Azura xaar leen ma may leen ma une minute. At Nutrafol.com. Allo sëñ bi allo aha dama nekk en direct après ma woo la tuuti voilà léegi man dafa am lu ma jaaxal comme ni ma leen ko waxee réew mi muy wax non du Sénégal de Abdoulaye Becka non du kii waxul Sénégal de non kii la doon wax defe naa dafa ne xaw ma saare am na daal yi mu doon wax man j'ai pas bien compris peut-être Sierra Leone je ne sais pas mi ngi doon wax daal di wax di vraiment un état de droit respecter les droits de détention. Ce que je voulais dire falay tàmbalee sax Azoura Fall. Vous connaissez notre frère Azoura. Azoura, il est gravement malade et doit subir une opération. Azoura men na moomu ngeen xam criminel bi gën a mag ci Sénégal Azoura Fall bu leen fàtte de c'est un grand criminel au Sénégal. Mais tu sais qu'est-ce qui est son crime? C'est d'attraper le drapeau de son pays et poursuivre le président Ousmane Sonko là où il va. Voici le crime de Azoura. Azoura dafa am feebar bu garaaw fi mu toll nii sax ci kaso bi beeke lay doxee Azoura mi ngeen xam le même Azoura que vous connaissez robuste et dur beeke lay doxee te bu génnul kaso bi amaana mënul subir opération boobu te bakkanam xej na ci dañu bëgg Sénégal yépp xam ne Azoura Fall mi ngi ci biir kaso bi sa vie est menacée et sa vie est en danger. Il est gravement malade, Azoura Fall. Voilà, dañ leen bëgg jël témoin rek pour ngeen xam parce que xam nga ñun comme on n'est pas dans un état de droit ou un état sérieux da ngay wax ñu saaga wala ñoom ñëpp ñu weddi kenn ku nekk dem taxawee na le mais Azoura j'ai eu des sources directes de lui directes. Il est en danger, sa vie est en danger. Il est gravement malade. ñooñu dañ fa jóge rek ñu ne ñun on va directement chez Tounkara ñu wax ak moom et ils m'ont appelé. Ils m'ont dit de sa situation. Ça m'a vraiment brisé le cœur. Azoura nee nañu sa vie est en danger. Gouvernement Macky Sall xam nañu ne yéen ku bokkul ak yéen dil da ngeen koy jàpp ba koo xoxotal amaana sax ba koo rey ci biir kaso bi bàyyi leen doomu jàmbur yi ñu ñibbi àdduna amul solo ndax ëllëg man Ousmane Tounkara mii bu ma ñëwee fii di saraxu di ñaan pour gars yi baal ñenn ñi ñu man leen baal parce que gis nga doomu aadama àdduna dafa tëra di loo leblewul loo leble rek ngay fayeeku de wolof Njaay dafa ne mu ne ku ñu fay sa bor mu naqare ne daa fekk la nga leble moo baaxul moom Youssou Ndour sax ko way nee na du ma topp diw daa fekk fa ngeen jëm moo sorewul donc bàyyi leen xel gis nga lii politique la et lii yëpp histoire la ça va se raconter demain bàyyi leen xel gis nga même boo leen xoolee ñun ñii di xeex ak yéen sax dañ leen yërëm voilà ñun dañ leen yërëm parce que àdduna moo amul solo bàyyi leen doomu jàmbur yii ñu ñibbi gaa yaa ngi leen koy bindal de goes around comes around wa inna ma'al yusri usra fa inna ma'al usri usra inna ma'al yusri yusra gaa yaa ngi leen koy bindal de lu ne ñu ngi leen koy bindal lu ne ñu ngi leen koy wax lu ne ñu ngi leen koy yeewoo di ko wax bàyyi leen xel àdduna amul solo Azoura est gravement malade gravement gars yi nee nañu biñ ko gisee dafa néewi est-ce qu'il n'a pas des problèmes de rein mais doo leen bàyyi doomu jàmbur bi mu ñibbi këram
bëgg naa la bëgguma la rek jarul toroxal nit ñi bëgguñu la Macky Sall amul kenn ku la bëgg du France du Italie du Allemagne du Japon du Japan même sama petit village boobu sax kenn bëggu la personne ne t'aime loolu jarul tëj nit bu la bëggul amul problème ne ko man it bëgguma la wala man bëgg naa la même soo ma bëggul waaye nga bëgg a jàpp doomu Sénégal yi yëpp di leen tëj ci kaso bi di leen xoxotal Marilo doomu Ismaïla Lo yow laay ñëwaat ci yow bugguma vulgaire nag bugguma benn vulgarité damay wax li nga xam ne rek moo sincère xale yi jigéen yi nee nañu nga bàyyi xale yi jigéen yi ngay tëddee foofu am na ñoo xam ne sax amaana yaa ngi leen di def mbir mi te neexu leen yow Marilo nee nañu sa mbiru lesbienne bi vraiment sonal nga fa xale yi jigéen yu bari chambre bi nga nekk nee nañu xale yi jigéen yi yëpp lii ni ko Mola Morgan di waxee wudaan wang nga leen wudaan wang bàyyil xale yi sonn nañu arrêtez de faire du mal aux femmes Marilo ñii duñu ay daay ñii ci juddu yu baax lañu juddu kenn ci ñoom nekkul ci mbirum jigéen ak jigéen wala góor ak góor il faut ngeen respecter nit ñi respecter les gens manuloo yow ak Dior Dieye ngeen def seeni ay délit xam nga dafa am loo xam ne dama koy leeral sénégalais yi waa Fala Fleur génn na macha allah suñu sœur bu baax boobu génn na ñibbi na sànq gis naa moom it waa këram kontaan lool na ñibbisi na une patriote engagée qu'on aime beaucoup hein. Merci Fa championne bon repos dominical noppalul bu baax voilà léegi Fala Fleur moom Marilo ma nga fa di jëflante xale yi jigéen yi di leen intimider di leen tëdde lu demu dugg ci moom Marilo encore une fois waxaat naa leen ko Marilo travaille avec Dior Diagne et Madame Senghor mi nekk ci kaso bi moom tamit dafa bëgg ci suppu kànja yi foofu moom it suppu kànja la maanaam bisexuel maanaam ki nga xam ne moom moo yor mbirum pénitencier yu jigéen yi moom it dafa bëgg jigéen donc moom ak Marilo ñoom am na lu ñu séq ñoom ñaar mais aussi ñoom dañuy séq ak détenu yu jigéen yi yenn yi bëgg yenn faveur yu ndaw ndawaan yi man nag je ne parle pas pour parler je parle avec xam nga maanaam damay wax am fu ma ko teg Marilo moom ak Dior Diagne jabaru Antoine Diome ñoo bokk ci dil yi mu doon def yëpp comme Bougazeli ni mu bokkee woon ak Aliou Sall dil xam nga ñu bari dañuy fàtte le cas Bougazeli boo waxee rek ñu ne la waa Bougazeli biñ ko jàppee ci kaso bi waa Bougazeli voilà mu ne dafa feebar dafa am feebaru suukar mais Bougazeli mook Aliou Sall ñoo bokkoon dil ak yeneen nit mais kiñ ci gën a ràññee mooy Aliou Sall moom ak Bougazeli ba guddi bi ñuy jàpp Bougazeli kër Aliou Sall la fanaan pour ñu teg affaire yëpp teg dil Bougazeli bu yàggoon ci kaso bi tuuti day wax donc ñoom ils étaient obligés à le laisser partir de la même manière Marilo mii ngeen gis tey ci kaso bi moom ak Dior Diagne ñoo bokk deal te buñ ko bàyyiwul mu génn fii ak quelque temps dina wax ndax ñoom ñoo ko fa bàyyi fi mu ne nii rek ne ko mu noppi voilà après xam nga sénégalais la ñu bëgg a fàtte lu ñu mu jël seen xaalis bu ñu leen fàtteloo après dinañ ko bàyyi mu génn il faut doomu aadama yi bàyyi loolu il faut ngeen fàttaleku ne Bougazeli yow sa dossier Amérique sax am na fi parce que dafa involve maanaam dafa bokk ci sa dossier faux billet ci ay dollars te Amérique boo laalee seen xaalis ci faux billet rek da ngay am dossier ci ñoom donc yow Bougazeli am nga dossier Amérique yaag Aliou Sall moom incha allahu rabbi yéen day yàgg rek waaye yéen ñu bari dinañ jëflante ak yéen donc gars yi ma bëgg ngeen xam ne nitu Macky Sall yi ngeen gis ñuy bàyyi yëpp c'est parce que ñoom xam nga Macky Sall nitam yëpp dañuy deal ci seen biir kii day deal ak kii deal ak kële Bougazeli day deal ak Aliou Sall bu paree deal ak kii ñoom ñëpp c'est une grande famille de malfaiteurs donc dama bëgg sénégalais yi vraiment ñu bàyyi xel te comprendre ne on est dans un état de droit ñun dañu nekk ci état de droit nee nañu
waaye Sénégal amul droit. On est dans un état manipulateur et un état renversé par Macky Sall et son régime de délinquants. Donc dama bëgg Sénégalais ñu jël suñu ay matuwaay jël suñu ay responsabilité te xam ne Sénégal fi mu toll nii ni ko borom xam-xam di waxee no one is safe anymore maanaam kenn nekkatul en sécurité personne n'est en sécurité c'est un état banane waa ji nee na un état bananier waaw d'accord mais man cartel sax laa leen wooye moi man li Sénégal yor tuddewuma ko état mais c'est un cartel de vendeur de drogue ma bëgg nag ngeen bàyyi xel ne tey am na de waaye demain aussi am na te billahi problème dana am yàgg-yàgg léegi Luc Nicolaï l'ancien gangster organisateur de lamb moom it bandi bi gën a mag ci Sénégal mu détourné woon fi xaalisu jàmbur ba ñu tëjoon ko ci kaso Thiès ba booba ñun xamuñu ko sax nag waaye ñun ñëpp jooyoon nañ fi jaakaar ne jaay doole gouvernement Macky Sall la waaye ñoom ñëpp ñoo bokk même gang bi la même sàcckat yi même voleurs yi li mu wax dafa choqué ñenn ñi mais choqué wul ñenn ñi il va nous dire que Sénégal voilà lamb gi dugg na fii génn na fii voilà donc lamb gi vraiment bu ñu bëggee nelawloo banlieue bi rek nañu def lamb déglu leen ko Et c'est ce que l'État doit comprendre. Nous, nous percer. Et c'est ce que l'État doit comprendre aujourd'hui. Que la banlieue, si elle est incontrôlable, il y a des moyens, beaucoup de faire dans la lutte, mais tu maîtrises cette population. Parce qu'il y a... Luc Nicolaï Nena, Macky Sall su bëggee contrôler population sénégalaise bi na créer ay lamb. Bu leen dara nax démb lamb bi li tax ngeen gis ñu ci booba ama moo ca newoon waaye ñun dootuñu génnati ci lamb les patriotes ne vont plus dans les lamb patriotes yi maa ngi leen koy ñaan maa ngi leen koy waxaat di leen yeewaat ne leen benn patriote bu mu demati ci ay mbiru lamb fii ak 2024 ñoom préparé nañu ne lamb bi léegi fi mu ne dinañ ko jéem a utiliser pour nelaw loo leen pour génnee seen xel ci li nga xam ne mooy lu sérieux dem leen jëli seeni ay carte électeur dem leen ngeen jëli vos cartes d'électeur dem leen ngeen jëli ko lamb pare nañ ci liñ ci waroon seetaan nañ ko démb ndax Amma daf ci bokkoon te Amma Ousmane Sonko moo ko tànnaloon boppam Amma tamit tànnal ko boppam loolu moo ñu fa yóbbu démb pour dem gunge suñu patriote bi waaye bàyyi leen seetaan lamb bi def na problème Sénégal démb ba def problème Amérique sax démb am na problème ndax lamb ndax suñu frère Omar Niass mer na trop nee na lamb ji démb boy ils ont fait du n'importe quoi là-bas xaaral ma tegal leen ñaari audio yi déglu leen bii d'abord. Was that a great poll for Joe Biden? Of course not. There was a lot about that poll, but I think... déglu leen ñu demaat ci audio bi. mbokk yi ñu ngi ziar ñëpp lig nag laa nii xam nga lig nii dafa xamul boppam gën waaw dafa mel lu ma bëgg a comprendre dafa bëgg wax ni ne pour population ku ko bëgg a métti na nga kii lamb bépp patriote bu nekk Sénégal bépp patriote laa la wax kuy woote ne bëgg nga Ousmane Sonko yaakaar nga ko bëgg nga Sénégal changé lamb yi ñëw yëpp ne ko woon gannaaw amul lamb Siteu amul lamb Lac de Guiers amul lamb Eumeu Sène amul lamb Tapha Tine lamb yi yëpp na ngeen téye seen xaalis ngeen toog seen kër yi bu kenn dem stade bu fi kenn nekk fii di jënd ay billets wala jënd ay pot ne leen wan gannaaw ak yonentu Yàlla Muhammad ne leen wan gannaaw gis nga dongoy double yaa Ama Baldé lu tax nit ñi feesoon kat stade dañ ko dooleel ndax lu mu bëgg Ousmane Sonko moo tax ñu koy dooleel mais nañ toll si moment boo xam ne lamb yi nañ ko wan gannaaw ak yonentu Yàlla Muhammad neen wan gannaaw lamb yi bu benn patriote dagg benn ticket ticket yi nga am xaalis bi nga am neen ko préparé ñu jëm ko si élection yi wala xaalis bi nga am neen ko jox seen ndey ak seen baay parce que ñi fi ñu jëm ak ñoom mooy wan leen ne réew mi ñu ko moom voilà
boobu dégg ngeen ko damay ñëw ma indil leen Omar Niass suñu imam ba mooy fii xale Nicaragua yu bari di dal démb mer bi mu mer ngir mbirum làmb bi parce que nee na làmb bi démb tax na ba vraiment seen yenn soxla yi yàqu na déglu leen ko. ndax tey li ñu dal tey li ma dal ci suñu waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee tey di ut solution maire bi yebal ay mbooloom ñu ñëw Adama ba ñëw ñoom ñëpp ñu ñëw pour trouver solution ni ñuy def ba jox ñu place bu yaatu ci hôtel yi nga xam ne nii fan yii yëpp weer a ngi nii ñu koy xeex tey dañoo mujj police moo fa ñëw pour bëgg ñëw menacer te menacer bi yëpp ci ñun la bàyyi ko mooy lan ñu toog fa ñun mën nañ juróomi téeméeri sénégalais mën nañ ko waaye coow leeg xeexoo beeg kenn nangu ta lan pour ñu bind rek dafa tëb ñoom ñëpp kenn ku ci nekk taal sa téléphone ñu ne ñu ngay seetaan ab bëree xaw ma ab football yuuxoo yi métti ci mbedd mi kër gi yuuxoo yi ba ñi nga xam ne dañoo dëkk ci koñ bi ñoom ñoo mujj au police dara gën koo ñaaw yàq suñu liggéey yëpp autorités yi nga xam ne dañoo ñëwoon nekk ci biir kër gi ñoom itam li ñu wax lu mel ni midi la mooy ñoom gis nañ ne ñii mënuñoo toog dégloo mënuñoo dajaloo mënuñoo def leneen lu sotti ñoom itam ñu génn dem na leen nañ ko bàyyi ba beneen yoon lii dara gën koo ñaaw ci ay doomi sénégalais ñu am luñ bëgg ñëw ba ci dëkk bi xëccoo lu may di seetaan football bi yuuxoo ba koñ bi yëpp daanaka ñoo génn koñ bi yëpp au police ñëpp ñoo au police lekk gi ma dem jëli ci restaurant bi jënd ko ci restaurant bi ba rabbil kaaba ci kaw tali bi lañ koy lekkee ci kaw tali bi ci buntu kër yi yuuxoo yi mel ni loo xam ne kenn mënta xam ni mel ni soxla andiwul leen fi loolu dara gën koo ñaaw ba man dama mujj am gàcce sax parce que dëkkandoo yi kenn ku ci nekk ñëw na oo ma wax ak man te loolu baaxul moo tax ñun Sénégal yi war nañoo seet. voilà boobu suñu frère Omar Niass moo am lu ko naqari lool démb ci comportement bi nga xam ne noonu la sénégalais yi comportoo ci mbirum làmb bi donc làmb yi moom doy na sëkk ak barke jeex na tàkk fii ak 2024 focus ñu dem lijjanti Ousmane Sonko fi mu ne nii benn làmb la ñuy bëre fi mu ne nii mooy bëreeg Macky Sall ak waa këram incha allahu rabbi voilà benn làmb moo ñu dese fi mu toll nii ci bëre ci Sénégal mooy bëreeg Macky Sall am na ñeneen nag comme li ñuy wax yonent àq la am na vidéo bu ma yor boo xam ne ci ay mbirum élection ak ay tappale gi njuuj njaaj yu mel noonu ci Sénégal moom la donc ma tegal leen ko ñu déglu. Et je pense que je vous dis, le Cameroun, bon ben Biya, il est très malade, il a plus de 90 ans, il est très malade, il est jamais sur place. Il est évident que le coup d'État est pour bientôt. Le problème de l'Afrique, c'est que pour la France, il va falloir redéfinir une politique africaine. Mais en partant de zéro. Parce que on a tout perdu. Lors d'une conférence portant vers un bouleversement des équilibres mondiaux, 18 octobre dernier, Alain Juillet fait de graves révélations sur le déclin de la France en Afrique, mais certains de ses propos sont vraiment révoltants. Il faut rappeler qu'Alain Juillet est un ex-directeur des services renseignements de la France. C'est pour dire que les révélations qu'il fait ne sont pas des plaisanteries. Allons l'écouter et discuter ensemble ses propos. Voilà, écoutons-le. J'attends vraiment ton avis à la fin. Merci déjà pour ton engagement et ta contribution. Allons-y. Sur l'Afrique, c'est très intéressant de voir ce qui est en train de se passer sur la zone sahélienne. Vous avez tous suivi. Bon, le moins qu'on puisse dire, c'est que la France a perdu pied, puisqu'on s'est fait chasser de partout. Enfin, non, c'est pas chasser de partout, excusez-moi. Il reste le Cameroun, ça va pas tarder. Le Tchad, ça va pas tarder non plus. Donc, alors, il restera la Mauritanie, parce qu'elle est très bien tenue par les gens qui sont en place, et le Sénégal, parce qu'ils ont une équipe qui est très bonne, mais qui est déjà démarquée de la France. Parce on les a vexés en exigeant que le président ne se présente pas plus de 2 fois parce que c'était scandaleux de notre point de vue à nous. Bon, Macky Sall l'a accepté. Bon, c'est son candidat qui va évidemment passer à sa place. Mais il a dit c'est quand même invraisemblable que les Européens continuent à nous donner des leçons sur tout. Et résultat, il a été négocié tout seul avec Poutine pour les approvisionnements en céréales et il a obtenu l'approvisionnement en céréales de toute la zone en nous court-circuitant. Bon, ça c'est bon. Ainsi Macky Sall a donc menti lorsqu'il dit qu'il a pris lui-même la décision de ne plus se représenter.
C'est la France qui lui a demandé de ne plus briguer un nouveau mandat dans le but de préserver ses propres intérêts. En plus, Alain Juillet prédit déjà les résultats de la prochaine élection présidentielle au Sénégal en 2024. Je me demande vraiment pourquoi dépenser pour des élections dont les résultats sont déjà connus. On a fait tout pour écarter Ousmane Tounkara. C'est vraiment triste. Un choix de raison, un choix cohérent. C'est en ces termes que des membres de la coalition au pouvoir ont interprété la nomination d'Amadouba comme candidat de Benno Bokk Yakaar pour les prochaines présidentielles. Désormais candidat désigné de la coalition au pouvoir, il aura pour objectif la victoire dès le premier tour. C'est en tout cas ce qu'a déclaré le président Macky Sall. Écoutez-le. La victoire, comme je l'ai dit dans mon message, est à portée de main. Voilà. Vidéo bi defe naa ñëpp jot nañ ci. waaye dama leen bëgg a ne nañu focus. France bu xamoon lii xew Mali mu préparé ko. bu xamoon lii xew Niger mu préparé ko. bu xamoon lii xew Burkina mu préparé ko. bu xamoon lii xew mu préparé ko. citoyens yi ñoo sonn ci France te tàyyi ci ñoom te benn doomu aadama muy Macky Sall di baayam di nijaayam di tontonam di waa këram di jarbaatam di soxnaam di seen waa kër kenn ci ñoom mënuñoo imposer France. On a fini avec la France et c'est un point, un trait. Échec nañu ñoom ci échec boobu la ñuy continuer bu soobee yàlla ñun nag suñu réew mi rek la ñu am muy Sénégal. ku ñu ko nar a xaj ñu jox la bii suñu bakkan waaye suñu Sénégal ñun ñoo ko moom gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dinaa continuer waat waxtaan bi nag incha allah ndax comme ni ma leen ko waxee l'affaire Sayer révolution la bu tàmbaliwaat ci diaspora bi ñu bëgg ñëpp jàpp ci na ci ñëpp jàpp de leur manière kenn ku nekk ci ñun na pare pour ñu protéger ce digne patriote gaa dinañu duma Macky Sall waaye ñun ñëpp nañ ci dugal suñu loxo. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup.